mbokk mi yow mi nga xam ne bëggoo ku la jëlee si sa bërëbu liggéeykaay, bëggoo ku la jëlee si sa kër gi ngay sëy, wala bëggoo itam koo xam ne ñaareel da ngay am béréb boo nekk te gis ñuy fexe di def ay ruumandaat wala ay mbir pour bëgg nga jógee fa. yooyu nag tey moo tax ma ñëw tey incha allah di leen ko jox, ndax dama si gis ay appel yu bari ay nit yi ma ko wax. donc yow mi nga xam ne yaa nekk sa bërëb booy liggéey, moo xam bureau la, moo xam entreprise la, moo xam sa place la, nga bañ ko la fa jëlee, defal secret bi. nga nekk sa biir néegu sëy di sëy, moo xam góor nga wala jigéen, nga bañ ñu jëlee la fa, incha allah rabi defal secret bi bu soobee yàlla. gannaaw loolu ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara, dama koy faral di wax toujours, ngeen bëgg a seet seen mbiru bopp, wala lu jëm si wàllu diggante, wala lu jëm si wàllu biddiw ba xam ànd na wala àndul. bu ko defee bi nga ñu yónnee message wala ngeen woo ñu si 76 605 63 19 am na whatsapp. kon secret bi mi ngi nii lu yomb la, ndaxte da leen a jox yu yomb yoo xam ne ku si nekk rek di nga ko mën a defal sa bopp. ndax ñii nii mënuñoo jug dem di ñaanlu si sëriñ yi ndax amuñ moyens yi, ñii mën nañoo am moyens yi sax waaye duñu am jotam. moo tax ñuy ñëw di leen di jox yenn yi nga xam ne ay secret yoo xam ne la dañ koy ut fu ne di ko am. bu leen gis nag mu simple ngeen yaakaar ne dafa ndaw, yu am solo la, ndaxte nit ki li ngay xeeb mooy nekk lu rëy. kon def leen ko, yàlla suñu borom, yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy mottali mu mottali lépp incha allah. lépp lu ngeen si bëgg rek si lu baax ak si lu jub, yal na leen ko yàlla defal. am na nag beneen fànn buñ koy liggéey, mais tey da leen jox boo xam ne tey dana yomb pour ngeen mën koo def. kon baatu as-samad ngay bind, as-samad nga yaatal saatu samad bi. yow mi nga xam ne yaa bañ a jógee fi nga nekk, moo xam kër gi ngay sëy la, moo xam ki nga nekkal la, moo xam bërëb booy liggéeyee la, moo xam sa place la, fu mu mënti doon, wala entreprise, bindal si biir sa tur ak sa turu yaay. sa tur ak sa turu yaay ngay bind si biitu saatu samad bi. soo paree nga tëj saat bi da nga koy tëj. soo ko tëjee pare da nga koy lem. boo ko lemee ba mu baax nga def ko si benn benn pot bu ndaw rek, pot bu ndaw, parce que kayit gi mën naa ne kayit gu tuuti. nga def ko si pot bu ndaw, jarul muy rëy, lu tuuti nga lay nekk. soo mënee wut benn yaxu ginaar boo xam ne da nga koy for, wala yaxu ginaar boo xam ne bu ngeen lekkee seen ginaar ba pare nga jël benn yax bu ndaw bu tuuti rek nga boole ko ak moom. ginaar boo ko lemee ba pare da nga koy boole yax bi rek nga def ko si benn pot. boo mënta am yax tam nga def ko noonu rek, kayit bi noonu nga jël def ko si pot bu ndaw. bu ko defee fi nga nekk moom fexeel mu nekk fa rek, mu nekk fa ak yow. bu dee si mu nga koo suul, nga suul ko, suul bi nag moo gën. bu dee nag mënoo koo suul, nga takk ko si fenn si fi nga nekk. boo ko mënta takk fenn nga ut foo ko teg rek, foo koy teg rek mu fay faral di nekk. même bu la neexee booy génnee te mënu ko jëlaat, waaw. waaye bu leen dem si këri jàmbur yi wala place yi jàmbur yi dafa gas ñu leen fekk leen indi ay problème. ku ko mënta gas tam def leen ko ni ma ko waxee rek. kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah.